ndar xëyul sotti kaddu yi son excellence monsieur président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati nag di ay kaddu yoo xamante ne si ma ngi ko waxee démb foofe ca Mbour moom nag kon daal di wax li nga xamante ne si moo di naqar wi dal ak tiis wi nga xamante ne si dal na ci réewum Sénégal moom mi nga xamante ne si nag moo di président bi nag wax na ay kaddu yoo xamante ne si kon daal tàng na jër jëm kon ci ñi nga xamante ne si ñooy defarlu gaal yi di ci dugal nit ñi nag ñu jëm kon ca réew yi tugal ya moom mi nga xamante ne si kon moo di président bi daal wax na ca mbir moomee nag jël ay sanctions yu métti yoo xamante ne si daal kon teg na ko ca moom mi nga xamante ne si moo di président de la République son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag kaddu ya daal kon moo di képp koo xamante ne si kon daal jàpp nañu la nga doon defar lu gaal kon di si dugal ay nit jëm foofee ca réew tugal yi daal des na la teg daan yu métti waaye nag lépp loo xamante ne si tamit nag ay warugar la yoo xamante ne si gouvernement bi war na ko jël des na ko jël na mu waree waaye nag lépp loo xamante ne si tamit gaal goo xam ne jàpp nañ ko tamit ñu bëggoon na tamit des na leen teg ay daan yu métti waaye nag képp koo xamante ne si tamit moom it doon nañ ko doon ko jéem a génn kon li nga xamante ne si moo di réew mi daal kon jaarale ko si gaal loo ci yooyee jàppal ne sanctions yi tamit génnu ci waaye rawatina ñi nga xamante ne si kon ñooy tëgg gaal di ci dugal ay nit nag jëmale leen ci réew tugal yi moom mi nag di Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag di masawu ñi nga xamante ne si kon ñoo di diwaanu Mbour ak képp koo xamante ne si daal ñàkk na bakkanam foofee nga xamante ne si moo di ca gaal googee waaye nag li nga xamante ne si daal moo di daani kon tiis na lool ñi nga xamante ne si kon daal ñoo nekk kon ci li nga xamante ne moo di liggéey boobee ndax kat jàpp nañu ne lii dogal bi daal des ko yéex a yëg nag ci jamono yi ki nga xamante ne si kon moo di président Abdoulaye Wade wala lu ko jiitu ba ci ay jamonoom nee na nag kon daal daani dañ ko waroon a teel a jël ndax ñoo mën a teg li nga xamante ne si moo di tukki bi nga xamante ne jaru ci yoon lépp la ñu teg ko ci suuf ngir nag xam li nga xamante ne si moo di danger yi nga xamante ne nekk nañ ci waaye nag benn rescapé boo xamante ne si kon daal génn na ci daal li mu wax kon daal moo di gaal gi daal dafa baaxul woon gaal gi daal 33 mètres la woon waaye nag li ci nekkoon ci ay nit dafa bari te ba pare gaal gi tamit baaxul woon waaye nag li nga xamante ne si daal moo ci gën a doy waar ci lim net daal nee na yuuxu yoo xamante ne si kenn xamul fu muy jógee moom daal ba mu juddoo ba léegi kon yuuxu ya muy dégg daal kenn xamul daal nu mu mel waaye nag gis na nag li nga xamante ne si kon moo ko daal te nag nee na li nga xamante ne si daal moo di ay xaritam lu toll ci ñetti xaritam daal ñoo mujjee ñàkk seen bakkan waaye teewul bu gisaatee geneen gaal dana dellu ñu bari nag jàpp ne kon daal pression bi nga xamante ne si waajur yi ñoo ngi koy teg seeni ay doom ci biir kër yi mooy waral kon daal képp koo xamante ne si sax mucc nga ci genn gaal bu ñu gisaatee geneen delluwaat ca loolu lépp nag kon kii di président bi daal wax na ci nag ngir pression bi nga xamante ne si moom la ñuy teg ñi nga xamante ne si moo di jeunes yi seen kër yi daal ñu bàyyi ko te nag bàyyi leen ñu liggéey seen ak seen xel ak seen sago ba indi nag li nga xamante ne si kon daal mooy seen warugar ci seen i kër waaye nag ñu bañ leen teg benn pression boo xamante ne si daal kon am na ci seen i mbir yooyee lépp nag kon daal kii di président bi daal yéy na ca yàpp bi waaye nag li nga xamante ne si daal kon moo di mbir mi daal des na ay sanction moom nag kon daal nee na lépp des na ko biral nag ndiki fan yi nga xamante ne si moom la ñu dëkkmal te nag sax nee na dana joxe benn numéro vert boo xamante ne si daal képp koo xamante ne si gis na gaal guy dem foofe nga mooy ci réewi tugal ya nga mën caa woote ñu mën koo teel a arrêté ndax kat li nga xamante ne si kon daal moo di jeunes yi ñi ñu jàppoo li nga xamante ne si moo di mbëkk mi daal du loo xamante ne si day jëmale réew mi kanam te nag réew moo xamante ne si sax dem na fa mu toll ay jeunes am ñoo ko liggéey te nag jàpp na ne daal ñoom yoon wi nga xamante ne si jël nañu ko daal des na kon liggéey réew mi ba mu mucc ayib moom mi nga xamante ne si kon moo di président bi daal di soññi ndaw ñi kon ngir nag ñu mën a toogaat seen i kër toogaat nag ci li nga xam moo di seenum réew kon liggéeyal seenum réew ba li nga xamante ne si kon moom la ñu ko bëggee ñu mën koo amee noona moom mi nga xamante ne si kon moo di président bi tasum assemblée nationale waroon na doon day bisub tey jii kon nekk ci yemook alxamis ji waaye nag mu mel ne kon daal mbir mi kon des na ko puusaat ba suba ndax kat ki nga xamante ne si kon moo di premier ministre bi daal li nga xamante ne si moom la waroon a def foofee ci assemblée nationale mu mel ne kon daal suba la war a jàkkaarloo ak ñoom mi nga xamante ne si kon daal moo di Ousmane Sonko tasum te loolu nag nga xamante ne si kon moo di assemblée nationale kon daal poussé néegu nañu ko ndax kat li nga xamante ne si moo di ji amoon nag ci fan yi ci réewum Sénégal nag tax li nga xamante ne si moo di tasum assemblée nationale boobee kon daal ñu poussé néegun ko nag li nga xamante ne si kon daal moo di li leen di xaar kon daal mu nar a tar seen côté lool ñoom ñi nga xamante ne si ñoo yor pouvoir bi fii ci réewum Sénégal
Sénégal waaye nag li nga xamante ne si kon moo di am daal moo di kon Ousmane Sonko daal député yi dana jàkkaarloo ak ñoom suba buñ ci génnee nag kon ñu xool te sum assemblée nationale bi kon kañ lañ cey wax li nga xamante ne si kon daal moo di ci li jot a am ci foofee nga xamante ne si moo di ci assemblée nationale. Beneen soog mooy tiis woo xamante ne dalate na ci réew mi mu nag foofee ci autoroute à péage bi daal wala benn minicar kon démb këpp kon daal ba am ku ca ñàkkati bakkanam ñu bari nag jàpp na daal kon daal li nga xamante ne si kon daal moo di safoor si ñoom it nag kenn demul ñu dees ndax kat seenum dawalin daal doy na waar lool ci kaw tali bi wa tax na nag daal li nga xamante ne si kon daal ñoo di askan wi di wax kon li nga xamante ne si daal moo di sécurité bi ñu renforcer ko bu baax a baax ci li nga xamante ne si moo di ci yoon yi ndax kat jàpp nañu daal li nga xamante ne si daal moo di soog kon daal li mu yóbbu ci ay bakkan ci fan yi ñu génn bari na lool ginnaaw bi nga xamante ne si kon benn soog amoon na foofee ca Bambey di benn bis bu dee jëwoon ko camion ba tàkk ba jeex ñu baree bari nag faatu woon ca kon démb amati nañ beneen soog boo xamante ne si daal minicar la boo xam ne dafa këpp ci kaw péage bi ba am ku ca ñàkkati bakkanam ñu bari nag jàpp ne indiscipline boo xamante ne si kon daal chauffeur si amee nañ ko loolee tamit ca la bokk ndax kat da nga gis loo xamante ne si ci kaw tali bi da ngay mujjee dar sa gémmiñ ndax kat li nga xamante ne si kon daal moo di mbir yi day doy waar lool ci li nga xamante ne si kon moo di ci kaw tali bi di kàddu yi kon ñenn ñoo xamante ne si kon daal joxatoon nañ doon fekkee foofee nga xamante ne si kon moo di fa soog ba amee woon yëkkati kàddu yooyee jëmee ko ci li nga xamante ne si moo di bile soog nag ginnaaw bi nga xamante ne si kon kese ñàkk bakkanam daal yàlla na ko suñu borom yërëm te xaare ko àjjana jàngeen jëf yéen ñi nga xamante ne si yéen ñu topp suñu site bii di Rewmi Média ñu leen koy faral di waxee bu la fàtte abonné te partage te aimé vidéo yi dana yokk doole page bi waaye dana tax lépp loo xamante ne si am na ci réew mi ak bitim réew ngeen mën